laaj sëñ Sam Mbakke ñaari bayit yi ci Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan mu ne man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin fa arifi képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq jëfe ko te laajuloo tasawuf kookale faasiq la bu wóor xamal loolu mu ne wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf xam ko jëfe ko te jànguloo fiq ila tazanduqin amalu sha'nahu mu ne mbiram ñu ngi ko jàngal jëme ci zindiq ak faasiq nit ki nga xam ne fiqu na fekk fagu fi bay faasiq ci tasawuf te fiquwul mooy zindiq bu nag dafa ñu kon zindiq moo ko dëgg waaye faasiq tax loolu kon jot naa leeral ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yam ci te jàngul tasawuf wala mu xam fiq jëfe ko to weddi wacc tasawuf faasiq rek lañ ko wax maanaam rek saay soo xam ne duñ ko ne yëpp rek te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf jëfe ko te wacc fiq fële moo di dugg ci doo ko jëfe daañu ko gis vidéo ñu feeñal ak ñu ko ci ñu ci boo xam ne kon ñëpp nga mu ne loolu naka la mën a amee ci wacc fiq ni mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wacc tasawuf te yem ci fiq mu ne lan mooy piréem sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja zal xukmu l'imam Malik rahimahu wa radiya anhu Malik imam Malik dafa ne woon wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa ki boole tasawuf ak fiq moom mooy nit nga xam ne def na taxaqquq moom la sëñ Tuubaa wax ne fa huwa lahu an yuttaba fiq mooy lan atte yi suñ boroom jaarale ci yonant bi teg ko jaam ñi mu di julli koor asaka aji ak jëpp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ñi mooy xam-xamu fiq nañuy attee sëy ak pase nañuy attee koor dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëpp jëfi jaamu nañ koy defe mooy fiq mu ne ki xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf faasiq rek la faasiq lu tax ñu tuddee ko faasiq ndax du yéefar ndax nangu na dugg na ci lislaam ndax fiq mooy lislaam iman mooy tawxid ihsaan la deful maanaam jëf ji nam war a rafet ci biir sekkara ba moo ñëwul kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal nga jàpp jublu penku sa yére laab place bi laab nga suturaal sa awra julli matal ko boo sëlmalee donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci àdduna sa xel a ngi ci leneen itam sharia ci boppam du la ne mukk julli woo julli waatal nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi waaye ahlu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci yàlla danga war a teewlu sa boroom ci mboolem phase boo xam ne phase bi julli la muy bi nga sujjootee bi nga kàbbaree bi nga rukkoo bi ngay jàng alxuraan ak yëpp kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi fiq mënatu ko ne yéefar nga tandis que ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfiwu ko mooy julli googu jaaralewu ko ci kaw li nga xam ne noonu la ko sharia a jaarale donte gëm na yàlla it kooku dañu naan yéefar la dafa woote jullit rek waaye ki yéefar la ndax weddina li yàlla santaane maanaam nekkul ci lislaam ndax buñ ne tawxid mooy iman lislaam mooy fiq tasawuf mooy ihsaan waa ji dafa fab fiq te mooy islam wacc fële kooku lañ tuddee zindiq kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo faasiq nga waaye képp koo xam ne def nga safaanu loolu zindiq nga ñaareelu laaj bi mooy de laaj dama taxale aarif ak aalif
aarif ak alim nga bind ab téere dimbalee ko jullit waaw aarif ak alim dañoo wuute li leen wuute aarif alim mooy ki nga xam ne jàng na alquran jàng sharaay xam li ñu bind jàng fiq jàng tawxid di julli di woor yër téere yi gëm yàlla maandu ragal yàlla kooku mooy aalim xam-xam la am ak jëfe ko jaam la bu suñu borom fonk ndax dafa jub di jubal jaam ñi ndax dafa leen di yee di leen xamal li yàlla wax ak yonent bi li mu digle ak li ñu tere aarif nag mooy ki xam yàlla aarif yeneen yoon la am li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jaamu dafi daje maanaam ñaari élément la roo ak yaram wax ne roo mooy bërëb bu xam-xam ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee ak xam ak bëgg yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer yàlla mooy aw meloom aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox atteb ruu bi mu jox ko yaram gi ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur di naan lam bëgg ba màndi di dox ay soxlaam di wax ak nit ñi di def ni nit ñi def noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot du xam dara ci ëllëg noonu la aarif bi nekk safaanam nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan ndax daf koo gën a dimbali gën a sot yaram wi gën a leer ba di mën a nekk réceptacle di ci leeru yàlla di ca dugg leeru yàlla dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk dafa mel ne seetu lawxul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne ca la suñu borom bind ca la def lépp luy amee ba saa di taxaw dafa mel ne seetu xam ngeen ñaari seetu bu ñu leen jàkkaarloo suwar yi nekk ci bi maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi xol nag gannaaw bu setee ba set ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak tudd turu yàlla ak wéet day amee melo seetu woowu waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm waaye attache yooyu waxtu wu woyofee wu doyadee ngir nelaw nga xam ne déggatul gisatul yi ko xëcc jëmee ci àdduna yëpp néew na doole xol bi day épanouir day wuññiku maanaam secret xol bi day ubbiku mu def mel ne seetu moom it seetu boobu janloog seetu loxul mahfuus bu ko defee image yi ca nekk reflété ci xol bi mu di ko gis suufi yoone yi dañuy dem ba waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom def jihaadu nafsi ba àgg foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd yàlla di sikkar fàtte àdduna duñu déglooti dara nekk ci béréb boo xam ne duñu dégg dara lu leen di mën a dégloo ci àdduna duñu wax ak kenn di sikkar bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam dootuñu ko yëg mujj day mel ne maanaam yi rek moo taxaw ci seen xel ñu mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy jànloog maanaam yi ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatxu gi ñëw maanaam al malakut dal di ubbiku dootuñu gisati ci mbiri adduna dara waaye mbiri malakut lépp la ñuy jànlool dañuy jànloog lawhul mahfuus di ko liir di jànloog ruux yi lan biyaa yi ak awliyaa yi ak malaayika yi di jànloog arasat kursi yi di jànloog yooyu yëpp aarif billahi noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarif fawqa maa yaqulu aalim mooy ki nga xam ne jàng na wax yonent bi ak wax yàlla ba xam ko bu koy wax nag na ko yàlla xamee ak na ko yonent ba xamee du ko ni xamee moo tax ñu ne la aggul fa mu waxee aalim aggul fa mu waxee waxi yàlla lay nettali ak waxi yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom aggul fa loola nekk xam ko rek la ci am jàng ko mën lañ koo nettali aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax lii sañu koo wax lii ñemewu koo wax lii mënu koo wax moo tax ñu ne al aarif fawqa maa yaqul moom kawe na fa muy waxee bu am solo na wax boobu bind ko
ñu tontu ko waaw dafay laaj laaj naka bi wax fayam mooy lan ak ban xeet ak ban xeetu ngëm moo koy ak ban xeetu ngëm mooy dafa am jeex na ak ci àgg nu muy mel laaj bi borom xam naa dafa yër tuuti ci tasawuf dafa yër aslëf ci tasawuf wala yër ne ko boobu bu baax ndax al fanaaw lay laaj fanaaw maqaama la mu ne nan la mel ak kan moo cay àgg ak ki ca àgg lan moo di aw meloom ak nan lay def ba àgg ca maanaam al fanaaw baat bi ci bopp mu ngi tekki ak jeex ci yàlla nan la nit di jeexe ci yàlla bu ndikkee ci fànnu tasawuf mu tasawifoone yi dañoo tëral seen terminologie bopp maanaam seeni mustalahaat ay baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee seen mbir mi nga xamee ne nuxaat yi maanaam ñi nga xam ne dañoo def seen spécialité ci grammaire ñuy tudde ay sujet complément direct indirect yooyu ak adverbe ñooñu itam seen fànn boobu nga xam ne mooy tasawuf noonu la ñu sàkk seen terminologie bopp ñu sàkk yoon woo xam ne ci la nit ki sóobu ba muy àgg yoon woowu Sëñ Tuubaa misaal na ko ci xoqal bukaaw traduire nañ ko niñ traduire Masaalikul Jinaan boole leen ñoom ñaar képp ku ci jàng français bu baax boo ko gisee da nga gis li ci Sëñ Tuubaa wax yoon woowu dañ ko jàppe ne kuy tukki ñu seet yi war ci kuy tukki yépp ya muy war a am ñu seet kon kuy tukki jëm ci yàlla yi muy war a am yépp yi nga xam ne moom la aajowoo fa muy jaar nag ca jaar yooyu nag moom la ñu tuddee ay maqaama léegi boo dee tukki dëkk ba nga jëm sori léeg-léeg nga am dëkk boo xam ne da nga ca yendu ak dëkk boo xam ne da nga ca fanaan ak dëkk boo xam ne da nga fay romb yooyu la ñu tuddee ay maqaama moo di ay station yooyu nag ci ahlu tasawuf suñ tàmbalee nekk mubtadi ba ñu àgg ci tëmkiin nga xam ne fa la maqaama yi jeexee ay maqaamaat la maqaama yi fanaaw ci boppam pour ñu misaal ko fanaaw bu ñu ko bëggee misaal wax nañu ne nit yi tasawuf ki bu soobee yoonu tasawuf am na lu ko tasawuf sant mooy bàyyi lépp luy àdduna bàyyi aada léegi mu ngi xiifal boppam ci koor xiifal gi muy xiifal boppam day lottal jëmm ji nga xam ne mooy yaram wi ngir di dimbali roo bi lottal boobu mu koy lottal ci néewal lekkam néewal nelawam néewal jaxasoo nit ñi bari tudd yàlla bari beru bari xalaat maanaam di wéet di xalaat yàlla bu saxee ci loolu war naa am ku koy wommat ki koy wommat moo koy def muraqaba maanaam moo koy suivre mi nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi bis bu ko yokkuloo li muy sikkar mu yokk ko bis bu ko wàññiloo mu wàññi bis bu ko noppaluloo mu noppalu bis bu ko santee jëf ndax day janloog xol bi xam yan ayiba ci nekk bu fekkee ne kii réew ko yàqal am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne mooy dindi rëy bu fekkente ne kii tayeel la am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne bu ko defee mooy dindi tayeel fekkee ne bëgg adduna la am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne mooy dindi ci moom bëgg adduna bi bu fekkente ne kii añaane ne ci moom am na lu mu koy def loo xam ne bu yàggee mooy dindi añaan nga lépp jëpp jàngoro joo xam ne jàngoroy xol la ji doomu aadama di amee ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi buy tërbiyee nit ki àgg na ci xam-xamam bu ko nee jàkk rek fu mu dolli koo dana ko xam fu mu wàññi koo dana ko xam jàngoro ju ne ci moom dana ko xam dana xam la koy dindi bu ko defee daf ko koy sant mu def ko moom murid boobu maanaam taalibi boobu nekk ci yoon tasawuf nekk ak sëriñ boobu mu di ko teqantal day dem di dem ba nga xam ne xam nga am na lu ñu tuddee al xalwatu ak al jalwa dafay am jamono yoo xam ne daf koy sant wéet la ñu tuddee al xalwa wéet mooy ndéewal ay relation ak nit ñi mooy rompre itam ay attache terrestre am moo koy taxa itam def am familiarité ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala
ndax dañuy wax jekkeyaale yàlla mooy lan mooy muraqaba mooy di ko fuglu ba mel ne yaa ngi janloog moom loolu la ay séance nga ci am yu yàgg yoo xam ne yu bari da nga koy wéet te doo wax ak doomu aadama doo gis doomu aadama da ngay nekk ci foo xam ne fii yow rek a fay nekk tudd yàlla gi ngay tudd saxoo ko dañu wax ne ci ihya ulumuddin sëñ bi wax na ko ci masalikul jinaan wa qala fi al-ihya xul tabhini inna nihayata thimari ad-din fi hadhihi ad-dunya husul al-ma'rifa wal unsu dikran bi ilahi fa'rifa mu ni dawat meññatum diine ci adduna ji ci doomu aadama mooy xusulul maarifati xam yàlla ak wétlikoo ko mu ni xam yàlla ci yàgg koo xalaat yàgg wéet di xalaat nga koy amee wétlikoo yàlla itam ci yàgg tudd yàlla maanaam sikkar nga koy amee nit ki bu fekkee ne nekk na ci yooyu ba nga xam ne tàmm na ko ba tàmm ko ba nga xam ne dootu namm toog ak nit ñi dootu namm lekk ba suur dootu namm nelaw ba màndi yenn yu bari yëpp nga xam ne léegi aada jooju dañ na ci moom li ñu tuddee xarqul aadati bi tarkil aada maanaam pour nga mën a xar baax faw nga bàyyi aada xar baax ci bàyyi baax da ngay bàyyi baax li nit ñi baaxoo da nga koy bàyyi di def wut sa beneen baax moo tax ñu ne balay kenn àgg foofu day judduwaat mooy léegi da ngay juddu beneen juddu mooy yaa ngi dund yeneen façon dundin di jëfe yeneen façon jëfin am yeneen i àndaale am yeneen i wéttalikoo waay yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nga amoon yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nit ñi amee loolu boo ci demee da ngay dem ba nga xam ne da nga mujj dara dootu la saf lu dul yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waxtu woo xamee ne amul dara lu ma ca mën a xajoo lu dul yàlla nit ki day dem ba dootu xajoo dara lu dul yàlla foofu nag am na ñetti étape yoo xam ne mooy yu gën a gàtt buñ ko misaalee mooy aynul yaqin ilmul yaqin xaqul yaqin ilmul yaqin ci misaal moom lañ njëkk a jaar ilmul yaqin ci misaal mooy mu mel ne tey nit ki wax nañ ko suukar ne ko lu weex la lu mel ne doj lay doon dafa neex ci gémmiñ boo ko defee ci ndox mu seey ba wax la melay suukar yëpp ba mu daj nga xamee ko noonu waaye mosuloo gis suukar kooku mooy ilmul yaqin wala ñu ne la safara dafay leer da ngay indi lu mel ne bant moom lay tàkkal waxtu wu gisatul lu mu taal day fay dafa tàng ñii la mel ba nga xam ne xam nga ay melam yëpp waaye gisuloo ko kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin boo ci àggee mooy léegi suukar si ñu la doon wax dem nga ba gis ko mos nga ko ba mu saf la nga xool ko gis ne dafa weex nga làmb ko gis ni mu dëgëre mooy safar woowu dem nga ba tiim ko gis ni mu leere nga laal ko sa loxo mu lakk la nga xam ni mu mel kooku mooy xaqul yaqin da nga weesu foofu da nga dem ba ci mu kooku mooy aynul yaqin xaqul yaqin boo ci àggee mu mel na tey ci safara wi dañ laa fab sànni li ci sébb bi safara wi tàkk safara féete la kaw féete la suuf féete la ndeyjoor féete la càmmoñ féete la kanam féete la gannaaw foo làmb doo daj lu dul safara foo xool doo gis lu dul safara wala ñu sànni li ci géej gi ndox mi féete la wet gu nekk foo xool doo gis lu dul ndox loo làmb doo daj lu dul ndox kooku mooy fanaaw ki nga xam ne dem na ba gisatul mu ne fi gisatul dara nga xam ne nii ci nuur ci géej gi ni mu ci labe nga xam ne boo ko laajoon loo daj mu ne la ndox loo xam mu ne la ndox lu ne ci sa kaw mu ne la ndox lu la tëye mu ne la ndox ana lu dox sa digg nit ñi nga ne ndox dootoo gis dara lu dul ndox mooy fanaaw mooy ki nga xam ne àgg na ci bu mosatee suukar du saf dara bu mosatee kaari du saf dara bu sabee loxoom teg ko ci safara du ko lakk lu mu gisat dootu yëgati dara kooku mooy àgg ci fanaaw bu yàggee ci fanaaw boobu nag am na beneen maqaam boo xam ne moo ko féete kaw bu weesoo fanaaw mooy bu yàggee ci fanaaw bi yàgg ci ba nga xam ne nit ki dafa miin ndox mi ba mel ne jëm léegi nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir ndox mi du tax muy fët-fëti du tax mu tëlee noyyi du ko indil benn coono du ko indil ak gêné du ko rey da nga xam ne bu génnee ndox mi sax dal di am fit ne dootu bëgg du dellu ci ndox mi kooku mooy tamkiin nag moo nekk te gannaaw fanaaw tamkiin nag fekk mu ngi amee ci mushahada mooy feeñ boo xam ne yàlla dafa koo feeñee sa sens yëpp gisandoo ko ba sa karaw yi bopp ak sa karaw yi yaram yëpp mooy déggandoo li muy wax gisandoo ko yëgandoo lépp ba nga xam ne attanatoo ko nga àgg nga dem ci fanaaw boo demee ba tàmm ko ba miin ko ba familiarisé moom ba nga xam ne dugg ak génn ak dara nga ji dootu gis ñu misaale ko zalixa mooy bi nga xam ne yonent yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam dañ ko jàppoon te jaay ko jaam ci Aziz Misra jënd ko te soxna Aziz ba maanaam jabari ministre ba doon ko jéem a sàkk noonu bi nga xamee ne dañ koo jàpp yóbbu Yuusufa ci kaso bi te fekk bu ñu ko daataan yóbbu nit ñi di ko mbamb mu bëgg a wan nag ne Yuusufa ñu ngi kéemaanee ñi nga xam ne ñoo may mbamb buñ gisoon ni ma ko gisee daañu def lu raw li ma gis mu daal di invité jigéen ñëpp ci dëkk bi bu mu leen invité daal di leen reyal ay nag daal di nag fees indil leen yàpp yi ñu war a dagg ka togg ak yooyu ñu jekk ba nga xam ne ñu ngi toll ci diggante bi nga xam ne ñu ngi préparé togg yi mu génne yonent yàlla Yuusufa bi mu génnee bi ñu ko gisee rek di ko xool ci nag dagg sa wan leen ne lii ngeen ma doon critiqué ñu ne nag moom
Zalixa ci boppam moom gis na Yusufa ba nekk ci tamkin maanaam ba familiarisé ba tàmm ko ba nga xam ne yàqalatu ko dara teewul mu ngi observé ñi ci def mais ñi nga xam ne ñi ngi koy soog a gis nga xam ne gis nañ ko ba fàtte nañ seen bopp fàtte nañ dagg-dagg yi ñi nga dagg seen loxo ñooñu ñoo toll ci maanaam misaalum fanaaw nga xam ne fanaaw kon mooy ki nga xam ne dem na ba yëgatul dara mu ngi toll ci tawat te wéragul deegul mu ngi nekk diggante dund ak dee moo tax ñu ne aarif laa yemut fiha wala yaxya dafa mel ne ku dundul deewul nga xam ne dem na ba tàmm loolu ba dellu si yem ak nit ñi tepp di yëg li nit ñi yëg di xam li nit ñi xam di wax ak nit ñi mel ni nit ñi mel te li ci biiram ngi ci biiram familiarité nag yàlla ba nga xam ne waxtu wu ko neexee gisee moom waxtu wu ko neexee wax moom déyaaleen moom waxtu wu ko neexee dem ci malakot bu waxtu wu ko neexee dellu si ci mulk kooku mooy ki toll ci tamkin mooy nga xam ne الله خير جزائه كم دلوقتي beneen lak bi waaw naa la ko jëppal ko bu wax ne Cheikh Khadim naka lay yare ñeexay yoo ko def moom jëmee ci yoon bi war ak yoon saa jëf gëstu rek laaj bu kéemaani la sëñ Touba nan lay yare ñi topp ci moom ci yoon nan di jaarale ci yoonu njub waaw laaj la boo xam ne mu mel ne géej gi océan nga bëgg koo tànq wund wu nekk am na na muy tojee bopp jënax nee ñëw benn bokk li rek sa morom Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la dañu ne al kaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam sañ-sañ bi mu am du tax loolu néewal doole ak sàmmoom ak jaaram gi mu jaar ci sharia ak jaar gi mu jaar ci yoon Cheikh Ahmadou Bamba dafa matale aw defi na mat ni sëñ Maxtaar Njaay doon waxee léegi xam le na ne képp ku ànd ak moom digal na la nga xam lu say farata ak say sunna te di ko jëfe wane ne moom itam ci boppam warlu na ne dana taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp lu ngeen aajo woo xam war koo jëfe dana ko ca def teewul amoon na ay kuréel sàkkoon na ñoo xam ne ñii dañu daan jàngale alquran dama ni ki sëñ Daam Abdourahman Lo ak ñoo xam ne dañu daan jàngale xam-xam ni ki sëñ Ibra Faati sàkk itam ay daara yoo xam ne ñuy tërbiyewu di takk der la ca yóbbu ñu seet ñi mu jaarale ci yoon ñëpp jaaralewu leen ci wenn yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk déedéet Limaamul Xasaali yi nee na ni mu la leere ne benn docteur bu fukki malaat ñëwoon ci moom di faju mu seet ñoom ñëpp ñu bokk benn feebar mu boole leen benn faj ñii daañu wér ñii duñu wér ñii seen tawat dana yokku ndax bokk gi ñu bokk benn jàngoro teewul war na seet seeni âge seet seeni deret seet ku ci amee tàngat ak ku ci amee sedd seet ku ci nekk ak sa tempérament seet ku ci bari mën a lekk trop ak ku bariwul lekk ku néew doole ku am doole yooyu ñëpp war na ko seet rawatina nag bu seeni jàngoro bokkul te taalibe yi bokkuñu ay jàngoro yu dul jeex la ñu amee kenn ku ci nekk ak nam la faje mooy na nga xam ne noonu la war a faje waxoon na ne aarif bu nekk wala wali bu nekk suñ boroom dafa tànn ñam lay booleel ca azal daana wax ci conférence ndax lenn lu ci nekk
ñenn ñii nga xam ne am nañu garaat booba wala bu ko ëpp te waxuñu ko it bu amee kenn ci ñoom ku ko wax waxaale na ñëpp foofu limaamu Sahlu ibn Abdullahi Tustari nee na mu ngi fàttaliku keroog yow ma alastu ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jaam ñi te tën aadama te ne leen alastu bi rabbikum nee na bis boobu mi ngi koy fàttaliku bu leer nee na keroog la ko suñu borom xamal ay taalibeem bis booba la tàmbali di leen nemmiku di leen tërbiya ñuy wàcc ci seeni maam ba ma ñuy ñëw ci seen ndey ba ñuy ñëw ci àdduna Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal ne ko ñi aju ci moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa kër kenn ku ci nekk ba saa di taxaw xam ne sa turu ndey ak sa turu baay ñooñu le li si Ahmadou Bamba waxuñu ko ndax jàngal wa innahu la kitaabun azizun xasida googu boo ko jàngee da nga gis ne moom dafa am loo xam ne ñëpp la ko boole képp ku aju ci moom te mu nangu sag aju ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo ab dox jëm ndax ñi ñëw dañoo bari ñii àjjana rek la ñuy wut si xëy na suñu borom sampaloon na leen ab gétt ca safara te ca lañ naroon a jëm bu dul woon moom duñ jëm àjjana ñu ko waxee ak ñoo xam ne ba leen suñu borom bindee àjjanaa taxoon waaye dañuy wut ay maqaama ci yàlla moo leen fa indi ak ñoo xam ne suñu borom ba mu leen bindee la leen matal mu xam ne benn jaam lay indi ci àdduna boole lépp ci moom ba mu jógee mu soobee indi keneen moo leen fa indi kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa la mu jëflanteeg yow mooy la mu war a jëflanteeg yow koo ci xam ne kii ndax moom ba mu waxee ne képp li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa la waxoon loo xam ne lii dafa maasale boobu moo di texe gi moom dafa wax ne ñëpp képp ku aju ci moom rek bokk nga ca dugg nga ca biir wax na ko ba tàyyi waxin yu bare bi mu waxee ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani gannaaw suñu borom teg na nosu bindeef yëpp ci sama loxo te lépp lu ma sàkku ci moom mu jàppandi la mu njëkk a sàkku ci moom ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu njëkk a sàkku ci boromam mu yërëm xeetam gi noonu la sëñ Tuubaa njëkk a sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm taalibe yi gannaaw loolu koo ci xam ne kii da nga ñëw te yow seet na sa jàngoro yalwaan mooy toroxlu moo lay setal ba nga set ndax réy na ci yow wala ak ceddo loola la lay sant képp koo ci xam ne kii liggéey moo mën a faxas li nekk ci yow daf lay liggéeyloo koo ci xam ne nag dafa xam ne yow mii nitu tasawuf nga nitu yàlla nga wali am wilaaya nga amee day seet la nga xam ne moo doon sam ñag mu ñàggi ko teg la ca yoon wa nga jaar kon kenn ku ci nekk nam jëflante yow du bokk ak na mu jëflante ka ca des loolu moo tax ñu ne ñi nga xamee ne noonu la baree taalibe yi noonu la seen mbir wuutee noonu la maanaam façon yi mu amee maanaam jëf yi muy jëfe texeel yi muy texeel yi mu am maanaam xeeti yoon yi muy jaarale xeeti yoon yi noonu la ñu baree mi nga xam ne noonu la taalibe baree noonu la baree ba taalibe bu ci nekk yoon wam la jaarale mën naa wuuteeg ba nga xam ne ci la jaarale sa morom te yoon ya du jeex te bu ñeneen ñëwoon itam ndax yoon wi muy jaarale nit ñi bokkul rek ñu mu jaarale jinne yi ndax nee na bi ta'allaqa allazina aslamu min jinni asri doona man la muslimu yoon wa mu jaarale jinne yi bokkul rek mu jaarale nit ñi